képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. bokki jullit yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey bal xaq ñëpp yal nañu yàlla boole jëkkat tey dañ cay fàttaliku nag bu fekkee jëmmi nit lañuy fàttaliku ñaar lay doon kii daa baaxoon lool kenn ki kàccoore woon lool ñaar ñooñu desu ci fàtte kenn ci jamono buñ cay fàttaliku ku baaxoon lool am na nattukaay yu ñu ko war a fàttalikoo bokk yi lim nañ ba atum ren bokk ci ñu ne téeméeri at jàll na bokk yi téeméeri at bala ñoo dem fenn nañ xam ne yées na ci li fi kaw suuf li suuf waroon a am ci kaw suuf li fi nit ñi war a am ci kaw suuf kon gën nañoo jege yowmal qiyaama doxub téeméeri at dox nañ téeméeri at jëm yowmal qiyaama téeméeri at yooyu nag bokk yi kañ cay tànn tey di ko fàttaliku ba waral mbooloo jóge fu nekk di ñëw kenn du ko fàtte waaye xam ngeen dundam gépp buñ ko tënkee lu waay gàtt-gàtt xel man koo xam mooy yowmal qiyaama rek la ko doon waajal ci pas-pas ci wax ak ci jëf weesu wut di xalaat tiit mën na ca yowmal qiyaama ak yam àndal yépp dajaga peese jëf ya kenn ku nekk nga datal la say jëf wan la kër ga ngay dugg gannaaw buñ jegee siraat téeméeri at yam fa am ci kaw suuf mutu téeméer waaye kër ja weesu wutoon rek xalaat bis boobee ak waajal ko bokk yi bis boobu bis bu mat a baal xel bu ma ko soñoon wax sa dem naan moom rek moo ko mat bis boo fi gis ñu di ko siintu am na ñu yaakaar ne danañ ko fekke am ñu bari ñu ko fekk jàllaat di nikat beneen waaye booba ja jëkka dem nangami junni at ca gannaaw ak nangami weer ci gannaaw ak nangami fan ñoom ñëpp ña ngay taxaw di néggante fenn foo xam ne ñun ñi ñëpp dañ ko fay fekk bés ñu àndandoo ñun ñëpp wuy jéendoo benn yoon ay turam ku dem ci alxuraan danga ko ca fekk mu ne gañ am na ñu ca wàññi lu mat ñaar fukk ak juróom-ñetti tur yoo xam ne benn bokkut ak sa moroom na mu tudd ak la tax ñu tudd ko bokkut ak suñu bis yi de yàlla nee na ci alxuraan bu ngeen ko mënoon natt ci seeni bis yàggee na juróom fukki junni at miqdaaruhu 50,000 sana kon boobu bis bu yàgg lay doon ndax lépp ca lay lijjanti ko am na fu ñu ko tuddee yowmal qiyaama ñu bari moom lañ ko xam moom la alxuraan di wax ne yawma yaqumu nnaasu li rabbil aalamiin bis dana ñëw ñépp ne fojjat ci seeni bàmmeel daje ji fenn fa ñuy daje ji yàlla moo leen fa soxla moo leen fa woo kenn du ko wuute mat naa waajal de baatub yowmal qiyaama wala yowmal qiyaama ku dem ci alxuraan lu mu néew néew mën na fa juróom-ñaar fukki yoon te benn bu ci nekk ak la cay tege waaye dañ am na saar boo xam ne ci alxuraan mën nañu ko tudd suratul qiyaama la aqsimu bi nafsi bi yawmil qiyaama wala aqsimu bi nafsi lawaam ku ko ci jàng it da ngay ci dem ba àgg ci yawma idin yunabba'ul insaanu yawma idin bimaa qaddama wa axar
bal il insaanu ala nafsihi basira lu mas a def fam ko tàmbalee ak li mu mujj def lépp danaan tell fi kanamam ñépp di ko séen ñu ne ko iqra kitabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba soxla wu comptable tey kenn ku dee doon sa comptable bopp te su nit ki bëggee rëys ci biir wax ji boole ci lu ci bokkut cër yaay lànk al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun booba bis nag bis bu rëy la bu tiis la waaye am na fu mu tudd ci alquran tam al axir al yawmul axir yuminuuna billahi wal yawmil axir am na ñu ne la tax ñu tudde ko moom mooy amaatul beneen bis bu topp ci ginnaawam lépp keroog lay yam da ngay dégg ku fi bàyyi ko ñu ne tey lañu yemale lépp déedéet jeexagut des na lu tey nit ñi di xëy si di kontu si lu tey ñu saam alalam séddale ko lu tee jamono lu wéy ñeneen ne fi waaye ci bis booba képp ca lay yam amatul jàll amul prolongation amul prolongé jaroon na nag bàyyi àdduna li ci biiram lépp di ko xalaat waaye am na bu tudd al axira wa bil axirati hum yuqinuun mooy kër ga ñuy joxañ nit mu defa dëkk it du fa toxoo fa lay sax ba faaw am nañu ko si sax daarul axira wa inna daaral axirata hiya al qaraar aw kama qaal loolu ku dem ci alxuraan ëpp na ci téeméer yoon ak fanweer ñaari baat yooyu waaye am na bu tudd tam saa boo demee ci alxuraan da nga ci fekk yaa ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim bis ba saa di taxaw loolu sax min nañ ko ba saa taxaw di la àppal naan la fii ba saa taxaw moom la tax ñu tudde ko nee nañ day bett ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dana séq ak nit ab ndimu bu muy meetar naa ko meetar ñaata mu di ko nattal rek mu taxaw ci diggante mu am ci diggante nit dana dem ba sóor la ñuy togg bala moo yàq mu xew ci diggante bi suñu borom nee ci Alxuraan nit dana ca tiit doy na sëkk tiitaay nga jigéen joo xam ne day am doom te am doomam jotagut wala mu fab doom jam doon nàmpal sànni ndax tiit ak jigéen ni bëgg doomam ju daw yawma tadhalu kullu murdaatin amma ardaat wa tadau kullu daati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna adaba llahi shadid saa moom ëpp na fanweer yoon ak juróom ci alquran wala mat na ko sëkk bu ci nekk ak la ca tegee tamit waaye tudd na waaqia tudd na alxaqa waaqia nag boo waxee ci jamono ji ñu ne lii waaqia ci suñ jamono kon luy ñëw la du dëpp luy ñëw la du dëpp mukk ci àdduna te ak su waaye tudd na alxaqa mooy foo xam ne fii ku la yoo mën si dalaa yey waaye ku yeyoo mën ngaa lay ku lay mën ngaa yeyoo mën ngaa lay ba yey waaye li ngay wax lépp dëgg lay doon de bokkut ak lay yoo xam ne dina la neel nangam fii comme ni ñu koy defee suñu jamono fa la lépp di leere lu way dencoon dana ne fàng nga ci biti am na as-saaxa fa ida jaat as-saaxatu yawma yafirru al-mar mboolem ku mu xamoon rek dana jéem a tàggoog moom ndax tiit nan taluma la li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi waaye tudd na itam yeneen tur yu bari al azifa al taama al ghashiya al qari'a al ba'th al ghuruj al fasl al hisab al jam' al wa'id al din al talaq al tanad al hasra yooyu yëpp la muy tegtale ak at-taghabun ak al-xuluud yawmul xuluud la muy tegtale rek mooy màggaayu réyaayu bis ba
ak benn bis boo xam ne ci la ñuy àtte la ko tàmbalee ki suñu maam aadama ba suñ mujjug jamono kenn par kenn ku nekk ñu woo ko mu wax ñu peesal ko mu dem ñu nekk ci topp ba ba ñuy mat loolu mën nañoo jaaxal waaye jaaxalul yàlla lu yomb ci moom sayaj'alu llahu ba'da usrin yusra du jafe ci ñu nag bañ mën defee ne mënta sotti lu yomb fa yàlla la bokk yi nag kiñ ci tànn tey di ko fàttaliku tax nit ñi jóge dëkk dëkk aw turam siiw na lool ba weesu na fàtte waaye wax naa ne dundam gépp bis boobu la doon waajal dundam gépp yim fi bàyyi gannaawam it ña ko war a toppatoo ko ba muy dox na mu war a doxee ci lu baax it lu ko fay fekk la ci jubluwoon ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ku fi bàyyi ko lépp may dagg ba mu des yent lim na ca bàyyi fi ñu koy ñaanal gannaaw di def yu baax di ko yële gannaaw xam-xam bu mu fi bàyyi ñu di ko jariñoo wala ak njaboot bu mu teg ci aw yoon te moom jaaraam wàccoon na ca bokk yi loo gis ci àdduna rek fàttaliku la nañ fàttaliku téeméeri at yi nga xam ne war nañu ko gannaaw boobaak léegi gisatuñ ko niñ def ak julli juróom noonu ak ko fonkoon dem na ba défier autorité bi ci jamono yooyu mooy kan ñiñ ne woon ni ñoo yor Sénégal yi waxtu julli la mu doon julli fekk na ko fa mu julli ko fa xam ne suuf sépp yàllaa ko moom julli amul fenn fu ñu ko mënta defee ci kaw suuf si kon dara jël ko bañ ko fa julli xamul ku fa nekkoon yàlla rek nga ko doon seetal nee nañu demoon na ba waxtu julli jot ñu xatal ko mu julli ci ndox mi te ku ne xam ne ni fii ñu dëkk bari na ci ñoo xam ne bu ñu gutoo lañ tàmbalee gisul géej dex bu mag sax dawuñ ko tis ku mës a gis dex ñaari ndar nga dem wala boog saalum lu ko jàlloo julli sëñ ma bañ njaay nee na ba ñuy sañ ci Mbakke baari defar nañ kër ga ba def ca lañ ca mën a def lépp mu ñëw ne ana jàkka julli bu tax a jóg ñooy defaraguñ ko mooy dindi leen li ngeen defar lépp ba defar jàkka ji ba noppi yàlla huwal aaxir huwal awwal wal aaxir ñun nuñ def ak jàkka yi kan ci ñun moo mën a wàññi ne weer wii lépp ci jàkka laa ko jullee xanaa duñ ko fàttaliku ci loolu ak fonkam julli romb na aw nit ñuy sàkkat sëñ mu leen jóg daga ne bind na ko ñu ne fu ngeen nekk lu ngeen nekkoon ba julliwu la da ngeen julliwu te ñu ne dañu nekk ba àggal li mooy dindi leen ba mu set ñu tepp lépp am na ñoo xam ne dañu naan fii lañ tolloo woon déedéet dañuy dindi leen lépp ñu teppi lépp mi ngi taxaw ku xamoon ko teef ne ay ca yeneen coow dem julli ci bu ngeen ñëwee lu ngeen bëgg a def ngeen def kon lam leen bëgg a jàngal mooy julli moom ndigalul suñu borom lañ koy defal moom la ñuy seet bànneex te la ko gënal mooy ñu dem julli ci borom moo ne ak fàttalikoom gi ci gën a fës ci réew mi moo jaaroon fii ay jàkk nga fay seen ñun nañ dafa waxtu yu juróom bari na ci jàkk yoo xam ne sëñ Sidi Moxtaar waxoon na ko fi bari na loolu waaye foofu itam yénti sàppee du fees xanaa ñun amuñ lu ñuy fàttaliku ci moom kon moo ne tàllaloon na ab kaas ñii ne maam Cerno la waaye moom ci boppam def na ko moom kaasub ataaya ba tax mu tàllal ko da ko ne loolu tey jàpp daa gis muy tiim mu ne ko daa amum neewu mu ne ko neewu fu muy ne mu ne ci kaw yaram ba mu ko koy laaj mu ko gën a xam neewu kuy nit xam ko ba mu tiimee ba julli ba noppi ñi attaaya mu tàllal ko kaasu attaaya mu jël ko ne furoo wax naanu mu ne ko danga ci tappale nga nekk
nooy fa ndox mu tàng di ko def ci sa yaram sa biir bii mu cay dugg di dem te mënoo fam ndox mu set def ci ko yaram nee na coow te dem jàpp ci julli ci xanaa kon amuñ leen lu ñu fàttaliku ci moom xanaa julli moom moo ci gën a jege nit ñi moo ne bi ñu ko indee Tuubaa bis ni tey di def ci moom la suñu borom santaane si jullit ku dem ci Irwa an-Nadim da nga ko ci fekk ba ñu ko defaree ba noppi suñu mën lim jóg dara moo ko bind bokk na ci ñi duggoon ci biir kan ma bañ àggee ci war a def jal boobu ñu defal ab jullit suñu mbokk ma jóge woon Mauritanie daa nodd fekk fajara jot loolu mën na tënk lépp ñu ne fa ñukk lañ doon def kenn du ko fa na ñukk moom de waaye lañ doon def lañ fa na ñukk dem suñ mbakki bu sa jiite ñu julli ba sëlmat def la ñuy def lépp la tax lenn ci waa Touba ña fi dëkkoon ak néew yëg ko siin fa mbooloo ma kenn ku ne daa teylu la mu doon def lépp gannaaw julli suba mu def ko fa nag sëñ Cerno Birahim maam Cerno ne suñ Mbàkke noonu la de moo ne la woon de lu ngeen di def bu leen si julli fekkee nañ ko bàyyi te dem julli ci lam leen di jege-jege lañ koy bëgg-bëgg la muy am njariñ texut ñu jàng xekkara ba fàtte waxtu waxam ja ci kaw ndigal lu mu leen joxoñ suñu borom subhanahu wa taala xanaa kon amul lu ñu fàttaliku ci moom julli ci gën a jege yu bari la waaye defar gam doon defar nit ba ku fa toog doo fa bëgg a jóge ana fu mu nekk léegi ana ku fa taxawee xanaa duñ ko ci fàttaliku buñ joxoñ kenn nag ne moo ko war a def kenn ku nekk na xool kër gëm dëkk ak ñam jaboote ba xam lu mu ca def am na lu ñu def suñ digganteeg moom fàttaliku ko ci xam-xam ñaata téere la bind ci ñàkk jotam ci kaw ñàkk jot yoo xam ne seeni njariñ ba fi mu toll nii day raw am na ci yoo xam ne boo ko xoolee da ngay defee ne tey jii la moo taxoon may wax kon ay waaraamam mi ngi ne wét ci mboorom lislaam ba faaw waaye ma fàttali ne dundam nga lépp waajal yowmal xiyaama rekk ko taxoon ko jëmm la woon joo xam ne ji xamutoon raay gannaaw raayalante gannaaw bi xew la ak suñu jamono loolu war na ko fàttali ko ci moom jël ko muy ay jikko kenn ku nekk di xool la neex diw ñoom rek mu di ko wax musu koo dal musu koo dund Serigne Cheikh Sarr moom Serigne Mbaye Sarr nee na ñu bari dégg na ko am na bis muy waxtaan ba naan wàññi leen tib yi boo dem gis bu ko doon ca fekk lahu xitaabi daaya bi ma yuxibu maadiya wa qaada li agradiya zaadan li daaril karam mu ne wàññi leen tib yi xam naa kuy dem di lekk waaye xawma lekk di dem Serigne Cheikh Sarr ne am na ku jóg ne ko maa ngi nii de man sama biir a ngi nii na ñadd mu ne ko bàyyi su may wax nga di ma dogale man soo ne ñaddaloo ma man amee saa yi fal nafsi kon xamutoon ragal gannaaw kenn ku ci nekk bu wax jotee lam lay wax la lay wax am na koo xam ne kii mbokk mu jege la dañ ko fa yóbbu di ko wax askan bi mbokk mu déglu ko ba xam àggal mu ne ku ko mën a jur na jaamu ci yàlla ma ne ku ko mën a jur na jaamu ci yàlla mbokk yi mel nii mi ngi na gàññ ci mbindam mi xanaa fàttali du jëm ca loola am dañ koy jàng di jàll rek ak a xew ci jamono kenn ku ci nekk la nga bëgg a dégg dong dañ lay wax ba tax na yu baree bari doo ko yëg doo ko xam te moo de waru garoo ma nga fa toog di xaar kon boog nañ sàmmoonte ci bu ñuy waxtaan bu ñuy fàttalente ci nitug yàlla koo xam ne dundam gépp xalaat àllaaxira taxoon amul soxla ci àdduna ñu ca bàyyi xel suñuy noo ndax noo ko ca dem du dellusiwaat di ca bàyyi xel suñuy làmmiñ boo xase ba wax moomatoo ko mu bind na li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali noo bu bàyyi ko ci nit du ci dellusiwaat mukk
waroon na caa mën a wax leneen wala mu def ca leneen lu koy jariñ ëllëg ba mu des ca wax ay kasaw kese. kon boog suy mata téeméer li ëpp ci ñun du ko fekke waaye nañ ko ñaan yàlla ñu ko yàlla defal li nga ko mën a fàttali ko bari julli waaw daa fonkoon koor gi ba nga xam ne bu koor gi jub loo wax mu ne te luñu ko ndax gan gi dëgg waaye bu koor gi xase ba dugg si loo ko wax rek dana ko faj roye ko bu dee lu nit di joxe ci loxo bu dee loo xam yàlla lañ ko ñaanal la ko yàlla am na ñu ko daan dàkk weeru koor ak weeru gàmm di ko di soxla suñ ko digg rek bu dee lu nit di faj léegi dana ko faj waaye waaye su ko fàttali ko itam ci nangoo liggéey bañ a gëm baat bi ñuy wax toog rek muy dox musta toog musta noppi li ëpp ci ak dundam xamut fu muy yendu xamut fu muy fanaan ndax ci ay yoxo la nekk musta ne fu ngeen ma jëmee musta jàmbat léeg-léeg nga dégg ko ne man nangam ci gisuma ci sama bopp musu koo wax te bu ko doon waxee yàlla dong la koy wax te moo ko yàlla waaye musta jàmbat nit dégg ko bëgg naa wala bañ naa déedéet fii nett ne fa lañ ko yóbbu woon ku ñu fa yóbbu ci jamono ji ñu toll na la fi tundum wàccale ci àll bi li ngay jëkk a xalaat mooy ana fu penk féete wala sawu fu mu féete te boobu gënoon na lëndëm gënoon naa xam waaye duñu waxtaane mukk lan moo ko jaraloon coono boobu dañuy fexe ba nga yërëm ko te bokk yi ko yërëm du too ko mën a roy ndax yaa ko tane ña ko doon waxtaan dañ ko daan kañ bëgg ku nekk bëgg a mel ni moom lam am nga bëgg am sa wàllu bopp tudd naa tarbiya tudd naa xam-xam am na ñu fi bàyyi woon liggéey nañ ci lu bari waaye léeg-léeg sottandiku day mujj di ruusu ndànk yàlla ñu ci yàlla musal kon kenn ku ci nekk bu mu jéem a joxoñ kenn naan kii moo def lu mu wutoon a def wala waroon naa def lu mu defut waaye kenn ku ci nekk boo fekkee moom ngay tuddoo yow ak noo ca mën a demee fexeel ba sag njaboot def lu ëpp la nga doon def yow ndax bu fekkee dañ koo téye foofu mu téyewul ñoo dolli na ci junni doyul la fi waajuram bàyyi woon dolli na ci ab junni doyul xaaju sa doy daf ko war a jéem a dolli ay millions ndax waajuram dañ koo jàppoon te moom kenn jàpp kenn musu ko jàpp kenn musu ko jéem jàpp ndax kenn mënu ko woon a jàpp gannaaw sëriñ bi moom jàpp kenn yóbbu ko moom ay bakkan yu bari ngay tëra doro ba ci suñu jamono ji kon boog ku dem bis ni tey na tàmbalee fàttaliku sëriñ bi ci nu mu fonke woon julli moom mu fas yéene fu jàkk nekk mu di fa jullee ji fas yéene weeru ko wu ñëw mu woor ko fas yéene lu ko way diis ci soxla bu nit mënee faj mu fajal la ko bu ko mënee su ko mënul mu ñaan la ko yàlla fexe ba génn ci taggalante gannaaw koo war a wax dëgg su la ko laajee wax ko fi may jeexale daa xew rek suñu jamono baat bu ñu wax naan ni ko sëriñ bi bëgge nañ ko def ni ko sëriñ bi bëgge bu dee sëriñ boo xam ne am na juróom-ñeenti fukki at ak juróom-ñett di digle suñu jamono ji mën naa bañ a xam li xew ci mbedd mi mën naa bañ a xam li nit ñi di xalaate ak fi ñuy xalaate ak liñ xam lépp su boobaa ku mu woo na la defal nangam jaanam wàcc yaay seet na mu baaxe na muy baaxe dong la ko sëriñ bi bëgg loolu tam lu ma ta bàyyi xel la moom la ko mbooloo ma doon nangul ak lañ ko doon bëgg ak lañ ko doon gëm fu mu leen joxoon ñu jëm fa it teewul daana wax lu ngeen ci xam foofu lay jeexale ku nangu woon ku diisoo ak moom la doon na joxe soxna ñu ne ko ah nangam ak nangam mu ne kon baax na damaa defoon ku dem sa war amul sikk rek ku jaar yow du jëm aljana amul sikk laa yaakaaroon rek ñu ne ko loolu nga yaakaar da mooy li wér xaqul yaqin am koo xam ne dane nañ ko jox kooku da ko bëggoon a jox moom
kooku dañoo bëggoon mu jox ko mu ne déedéet ñu wax ca lu nekk mu ne déedéet loolu lañ ciy dégg mooy ana fuñ gisee koo xam ne day wax ñu naan déedéet ñuy waxa ak koo xam ne daanaka bëri naa ñu ko fi defe loolu war nañ ca fàttaliku sëriñ bi nangoo diisoo kenn ku nekk bu demee fa mu dëkk mu ji loolee ca ñam jaboote ndax dañ daan wax bu njëkk mag dana toog ci suuf di séen loo xam ne gone ga yéeg du ko séen waaye jamono ji ñu toll gone dana séen loo xam ne mag du ko séen ndax mag demut dikkut lu ko mataroye la fi may jeexale nag ci ñàkk rek bañ ragalante gannaaw bi nit jóge na weti Kajoor bëgg lu ko neex moom bëgg lu neex sëriñ bi mu jàmmante moom ni ñuy def rek ñu sëriñ bi la nga def nag mu ne ko ni ma def day mooy lépp lu yàlla tere ma bàyyi ko lépp lu yàlla digle ma ne ca lu sama yoon nekkul ma maandu ca laa ne xanaa bu amoon na am xel dana xam ne kii kat boo ko dëkk kam bàyyi woon biig ca ngoor na nga def rek maa ngi fi suñu jamono mooy tontoom ndeke di tontoom ana sa waa kër mu ne ko sama waa kër ngay laaj jote woog ñoom dara ba leen laaj laa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila ndekete ana waa kër gi di laaj par kenn du aw yoon mbaa yaa ngi ci jàmm mu ne ko xam nga luy nekk ci jàmm mu ne ko déedéet mu ne ko sax ci ndigal bàyyi tere ku ko def yaa ngi ci jàmm ak par lu ñu mën a fàttaliku ci moom Ceerno ga nuyu na la mu ne ko man ci mu ne ko sëñ Ibra Faati ndax dama jóge Kajoor mu ne ko moo la ne boo demee nga nuyul ma ko mu ne ah déedéet nag dama faa jóge rekk de mu ne ko bàyyi leen fenn leen ko woye fa lool tamit ak bar lu ñu mën a fàttaliku ci moom daw ragal kenn gannaaw ñenn nit joxal kii loxo ne ko baal ma jéggal ma kooku ne ko su ma ko def dem sa war a mat mu ne ko foofu nga tudd boo fa demee yàggul xale yëpp mbaa xam nga ne ba nga tàmbali doonee mu kàllaaf ba fii nga nekk defoo fi lu la fa tey dem def nga ko fi de loolu xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tekki kenn mos dem àjjana si jëfam ñu ne ko ba ci jiw mi mën a ba ci man nii fa nga yaakaar ne fa nga jëm de bul yaakaar mu ko def ak mu dafa yëpp ba nga juddoog léegi moom moo gën a yàgg mu ne ko kon boog am maa ngi jéggalu mu ne ko déedéet demal ba sa xol àttan la ikraha fi diin yàlla na yàlla defal dëgg topp te mosuñu seetaan nekk bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot